Boudé djihad man toujours damay wax né modi guerre guerre ci relation internationale la bok relation internationale day dox ci diplomatie wala mu dox ci guerre tout ko bu condition yi réuniré diplomatie di dox bu fekké né question yi réunirul guerre di am légui nak lan moy condition yi ñuy déclencher guerre ci l'islam ak yoyu lolu moy bu len nexa man buma dé dotuma ko wax djihad guerre rek lay wax. Moi, guerre qui relation internationale. Civilisation yep accepte nanko. Civilisation yep voilà intégré nanko bon. Qui sen bi. Parce que d'abord am aïe question yo hamne yu. Moi waral guerre am. Moi bujam monul am. Nous utilisons guerre gen instaure jam. Bujy instaure jam bo pare ni jidelo sen ni jidelo sen jam. Mais guerre monul nek lo perpétuel lo hamne yu de continue kendo am foko foko yu wahna ko ben waï. Munama jihad amatul munako bonnel guerre amatul nel guerre amatul rek droit international nangunako outal nako ay terelinam outal nako ay yonam alquran saxal nako am sar wo xamne mom la tudde suratul qital amul ci ben complexe alqital sar wo xamne xex nako tudde amu ci complexe ko tudde ko waye du xex bo xamni da ngay tañax rek fekk ben way buy nan café am ak njabotam nga ray ko lolou ken waxuko mais condition de réunir kiko wara def ko xex ci l'islam état koy def mais groupe du ko def état mo koy def ci l'islam motax ñu soxla instrument bobu julit di delu ci ba am instrument bobu liggé.